ay fan rek des ci gàmm gi ku nekk ak fi ngay faral di gàmmoo ñenn ñi dinañ dem fii nga xam ne mooy Medina Baye Kaolack Tiwaawan Njaasaan ak Touba ku nekk ak fi ngay faral di gàmmoo ñenn ñu taseel ñu ñuy wax nu ñuy préparer gàmm gi ak fan lañ nar a gàmmoo ñu déglu leen. moom mbégte la ndax toog nañ ñaari at gàmmu amul ndax corona beeg yooyu noonu mais instant bi moom wax dëgg mbégte bu rëy daal lañu am ñu ngi koy waaj tamit bu baax a baax luñ ci mën ak lu lépp ñu ngi koy waaj daal ci wàllu dem beeg lépp macha allah. comme ni ko sama mbokk taalibe yi di préparé rek ndax bisu yonent bi moom ñëpp si war a def seen yitte ndax suñ sëriñ Baye bu gàmm gi jotaan da ngay gisaat beneen kanam léppam da ko daan def si guddi si yonent bi léppam ba si ay jabaram sax dañ naan wax naan sëriñ bi weeru gàmm bu dajoo loo ko laaj rek boo ko fekkee ci moom da la koy jox ndax bëgg gi mu bëgg yonent bi bañ na ko sax boom ba daf ne weeram moo teru weeru gàmm bu teroo weeram la waaw loolu moom comme ni ko sama mbokk yëpp di waajale rek noonu lañ koy waajalee. boo ma ko laajee dinaa la sawar a tontu ndaxte man Tijaan original xanaa da ci am kontaan rek ndaxte feebar bi moo taxoon sëñ bi tëj ko te daf doon bañ rek ñu bari loru ci looloo tax waaye nag ñoo ngi ciy kontaan trop tey waajal gàmmu gi rek xam naa ren moom ku yeex a dem doo dugg ande maa ngi nii ca yoon ba xam naa suba ak jaam Tiwaawan rek maa ngi ciy am kontaan nag bu baax. dem jumaa ja dinaa dem course ba tamit jouru gàmmu ci guddi. dégg teewlu waxtaanu sëñ bi lendemain bi aussi dinañ demaat teewluwaat cérémonie officielle bi parce que liñ fay wax yëpp njariñ lay doon ay thèmes yu intéressant moo fay am aussi moo tax. waaw dem seetlal suñu bopp tàllal suñu loxo suñu borom lu dara lu dul gën a yeesal sa ngëm rek ak gën a màggal yonent bi moom màgg na mais gën koo dolli rek gën koo dolli ndax yàlla moo ko yëgati ñu mënuñ ci dara mais liñ mën rek mooy dama gën koo sant. ndax duñ jóg si di ko sant mais dem su comme que suuru gàmmu lañ am ñëpp xam ne mooy bisu juddam ñu féetal ko rek dem waaw toog si ron tànt bi rek lu ñu yàlla baaxee rek ñu xam ne loolu moo gën. ñoo ko déggandoo ku nekk wax nga fi ngay passé sa gàmm xanaa rek di wax chauffeur yi ñu daw ndànk ngir ñu dem ci jàmm ñibbisi si jàmm di ñaanal ñëpp gàmmu jàmm ak salaam.